bismillahi irrahmani irrahim asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziyaar seen mbokkum taalibe moo dellu si waat di wéyal bunt boobu nga xam ne moom la ñuy wax faslun fi taharaati ñu defoon ko muy fas bunt bi nga xam ne moo aju ci laab sukkandiku ko ci ngiru imaamu Malik loolu leeraloon nañ ci xeeti laab yi am muy ñaar ak la ci aju tey nag ñu fas yéene jël buntu ba ca tege ñu koy wax faslun fi izalati najasati wa ma yataqalqu biha muy buntu bi nga xam ne mooy jàngale ni ñuy dindee sobe ak la ca aju sëriñ bi jàngale na ci sobe si bu la taqee ni nga ko mën a dindee te moo tàmbalee rek ci iza taayyanat najasatun xusil taabudan bi mutlaxil maai almahal kon sëriñ bi di wax ne mu ne su fekkee ne de maam sobe si ràññeeku na buñ ne ràññeeku mooy xam nga fi sobe si tàmbalee xam nga fi mu yem masalan nga sol sa yére boo xam ne dafa taq sobe waaye xam nga ne sobe si fii la tàmbalee fii la yem sëriñ bi de nee na loolee du jar ngay raxas malaan mépp mu yére bépp déedéet li ngay def rek mooy dangay daldi xool fa nga xam ne fa la sobe sa nekk nga daldi koy raxas mooy li olof di wax nga xaj ko nga daldi xool rek fi sobe si lii nga jël ndox mu mutlax te waxoon nañ ko ca buntu ba la weesu ndox mu mucc ci ñetti anam yooyee nga daldi koy raxas ba mu set nee na loolee rek doy na muy bërëb ba nga xam ne moom la takk rek ngay raxas loolu doy na kon loolu mooy premier élément bi nga xam ne noonu la ñuy génnee sobe beneen bi nga xam ne tegu ne ci moom lay wax ne laakinama sawbu umuman yuxsalu in ashkalta najasatun ya rajul mu ne su fekkee ne maanaam sobe si dafa lënt xam nga dañ laa waxoon ne la fële su fekkee ne sobe si mooy première atte bi fekkee ne sobe si xam nga fi mu tàmbalee xam fi mu yem su boobaa du jar ngay raxas malaan mépp waaye nag bii dala wax ne bu fekkee ne xamoo malaan mi maam sobe si fu mu yem waaye bari goo xam ne mënoo koo takk nee na nga raxas malaan mi umuman ci matale mooy na nga jël malaan mépp dugal ko ci ndox bi mutlaxil maa i ci ndox mu mutlax nga daal di koy raxas ba mu set daal di weer nee na loolee noonu lañ koy dindee muy ñaareelu atte bi nga xam ne moom moo ci tege mu ne wa nadqu waajibun iza shakakta fi isabatin najsi bi ma in ixtafi sëriñ bi daan ne su fekkee ne dangay sikki sàkka ne sobe si jot na ma wala jotuma masalan nga gis loo xam ne leer na la ne moom sobe la nga gis masalan aw fas woo xam ne day tuur ndox waaye leer na la ne fas woowu noonu tuur ndoxam bi sobe la waaye dangay romb di sikki sàkka naan sobe si laal na maam laaluma waaye li nga gis moom leer na ne sobe la nee na su boobaa ni nga koy laablooye mooy lan dangay jël rek ndox wis ci say yére nee na loole rek doy na du jar xooj du jar raxas déedéet jëlal ndox rek wis ci say yére su fekkee ne dangay sikki sàkke ne sobe si laal na lam laalu la waaye amoo ci lu la leer kon loolee noonu lañ koy dindee mooy su la leere ne li nga gis sobe la beneen bi ci tege nag xaw nañoo nuru waaye bokkuñu moom lay wax ne walam yakun ala alladi xat sakka fi najasatil musibi
nadxu ixrif mu ne waaye nag ki nga xam ne day sikki sàkka ne li ko laal sobe la wala du sobe waaye moom amu ci dara lu ko leer waaye moom li mu yoroon par exemple masalan koo xam ne dafa yor ak satala dugg ci duus génn gis tubayam dara di ca tooy waaye muy sikki sàkka naan lii sobe la wala du sobe waaye moom ndox ma mu yoroon laab na kooku de dañ koy wax rek ne ko na doyloo maanaam ne du sobe mu bàyyi ko noona rek daal di wéy ci cay activité am waaye kenn du ko wax wisal kon ni ñu waxoon ki ci kaw waaw moom kenn du ko wax lool ndegam day sikki sàkk rek naan ndox mi ma yoroon ndoxum mi may wisoo la wala ci sobe si la bokk léegi dañ koy wax ne ko rek jàppal ne ndox mi nga wisoo la nga daal di dem continuer say activité kon loolu mooy xeet yi nga xam ne noonu la ñuy dindee sobe ci ne ko sëriñ bi àndee ci Jawharu Nafis kon foofu la ñuy yemandi jël na ñeenti bind ci bunt boobu des na yeneen ñeenti mbind incha allahu taala dinañ ko jël ndéem soob na suñu boroom assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu